Bébé Kalonga ndeysaan ci madame bi ak ñaaga góor buñ la ne dangaa bëgg jigéen bul ci mer jigéen na jar a bëgg guru yàlla dëgg day bëgg jigéen su bëggul jigéen xamul lu muy bëgg ndeysaan jay góor buy la nekk dangaa bëgg jigéen bul ci mer jigéen na jar a bëgg sos ci kanam yàlla day bëgg jigéen su bëggul jigéen xamul li muy bëgg ay waay mënoo wax mbëggee génn ci jigéen ndax jigéen ñi gën a fidèle ci mbëggee dañu mel ni jàng bi lay leer di gis dafa liggéey ñu woon leneen ci jigéen ko ko nobee te kon na ko nobee jigéen buy kontaan daf koy gën a ay waay jaxabal neex na nekkee neex na tegal ko chaise ci biir tapate laay seetaan may la ak moom du baay nga saare kaa jaxabal neex na nekkee neex na tegal ko chaise ci biir tapate laay seetaan may ak moom du baay nga saare kaa ay xalamal ma maas xalamal ma ay xalamal ma ay xalamal ma suma xalamal ma maas xalamal ma ay xalamal ma xalamal ma jaxabal neex na ne ngeen neex tegal ko chaise ci biir
wax da koy noppi waat façon jël lu mu ne am na boo ko wax da koy noppi waat li xew ci biir lu léeg la ñu mën a waxtaan moom bëggeel bu ne am dina ko bëgg waxtaan dina ko bëgg ndax xolam bu rafet dina ko bëgg melokaan dina leen bëgg alors la dina ko bëgg ci kaay soo bëggeel bu ne am na dina ko bëgg waxtaan bëggeel bi yeesal am na la jaral ak sa yaram bëggeel bi lay delloo xale am na mooy bëggeel bu vitamine soo bëggeel bu ne am dina ko bëgg waxtaan bëggeel bi yeesal am na la jaral ak sa yaram bëggeel bu lay delloo xale am na mooy bëggeel bu vitamine Merci beaucoup.